li ci biir tool mooy émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafeem ñu ngi ci ànd ak Assol mi nga xam ne moo raw ci engrais raw yi ak engrais foliaire yi ni pompe ci xob yi. tey nag dañu ñëw am ñunu indi mooy waa USAID Nafoore Walsadji ñu ànd ci ak waa chambre de commerce bu Kaolack. li waral ñëw bi fii ci dëkk bi nag mooy dañu fekk ci benn entreprise bu tudd Mpac Agro nekk ci dëkk bu naan Mpac su génnee Ziguinchor jëm Guinée Bissau fa la entreprise bi nekk. ñooñu nag projet bii da leen teg loxo ba nga xam ni yokk nañ seen mën-mën tàmbale woon ci mbayum dër bi ci biir tool bi ba mujj gi ñu installé seen serre commencé tàmbali liggéey ba léegi sax ñoom seen bopp ñu ngi defar ay serre di yokku seen liggéey. looloo waral nag ñu ne woon dinañ ñëw wan leen ñii seen liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def liggéey bu am solo bi ànd ci ak xale yi nga xam ni ñu ngi leen di doon jël stage boole ci léegi di leen recruter bu ko defee mbay mi mën a suqaliku gën a jëm kanam. kon nag toog leen ñu déglu waxtaan wi am na solo lool te am na xam-xam buñ ci mën a jëlee. Muniru na nga def. ça va tey maa ngi ñëw fii ci Mpac fan la ci Sénégal Mpac dëkk la bi nekk au juste ci frontière entre Sénégal ak Guinée-Bissau. maanaam ci commune bu ñuy naan Boutoupa Camaracounda sous préfecture Niaguis. kooku boobu da ngay jóge Ziguinchor mel na kuy dem Bissau. à 17 kilomètres de Ziguinchor. foofu sorewul. waaw on est tout juste à la frontière. kon Muniru yéen Mpac Agro waa USAID ñoo na fi indi woon ànd fekk waa chambre de commerce ak yeneen acteurs yoo xam ne dañ doon ñëw pour weccante xalaat. ñu ñëw fii fekk leen ngeen def liggéey bu am solo mais USAID ban taxaw la leen taxaw woon ba waral ñu indi fi tey visite bi. USAID mun naa ne daf ñu fekk lu ñuy naan ñuy def agriculture traditionnelle. USAID moo ñu woon yoon tey ñu dugg ci agriculture moderne. loolu liggéey USAID la. Nafoore Walsadji parce que ñoo ñu ubbil bunt ba ñu xam lan mooy serre. ñoom ñoo ñu ubbil bunt ba ñu xam lan mooy pépinière sous alvéole. waaw sous serre loolu yëpp Nafoore moo ubbi suñuy bët ba foofu. balaa loolu daan ngeen yëngatu ci mbirum mbay wala déet. balaa loolu bon nous on est né cultivateur. waaw daanaka fii Casamance képp koo ne Casacé. si il est vraiment né à Ziguinchor il est né cultivateur. loolu on est né avec. léegi yéen ci transport la leen xamee woon. effectivement ci transport ngeen ñëw ba ci mbay mi lan moo leen indiwaat ci mbay mi. 2001 Covid 19 bi comme ñun transport bi ñu doon def dañ doon def transport de marchandise maanaam yóbbu agri kii légumes yi marché Ziguinchor Bissau Banjul mais Covid 19 bi mu ñëwee dafa tënk transporteurs yi yëpp tënk ñu ñëpp ba ñuy tere suñu mini car yi ndaw yi bu ñuy yëpp bagage boo amulee camion frigorifique bokkoo. waaw ci lañu la proposé bailleur bi ma ne ko mais pourquoi pas ñun tamit ñu doon ay béykat. comme maa ngi gis ni que lii moo fi ne di dox. moo sës. waaw ku newul béykat ne dundoo. fu nekk am na ay restriction mais ci wàllu mbay mi amul restriction ma ne ko ñu reversé wu ci mbay mi. jamono yooyu plein champ maanaam da ngeen doon ñëw xoot ci àll bi rek bay wala noo leen doon def. waaw dañoo ñëw ñu am acquisition terre bi d'abord avec le chef du village. waxtaan ak moom mu cédé avec son frère Sékou Bodian. ñu cédé ñu espace bi ñu ñëw ñu loué Caterpillar bulldozer. mu def ñu terrassement beeg yooyu et tout. ci ginnaaw gi nag kon ci ngeen dugg ci mbirum serre. non. wala da ngeen ñëw rek tàmbali ci mbayum dër bi noonu. waaw ci mbay mi noonu dañuy ñëw bu ñu paree ñu forer. directement automatiquement ñu forer forage. ñu forer forage bi installé comme man aussi j'ai eu l'expérience. nga xam ne jot naa liggéey avec une compagnie chinoise une société chinoise sur USAID. ak PIDC. waaw phase 3 bi ñoo newoon ci wàllu ndox mi. am naa ci expérience installation yi nii. on a attendu bu ñu amee forage rek la ñu installé goutteurs yi. ngeen commencé liggéey goutte à goutte noonu en plein champ. en plein champ ginnaaw gi ci la USAID ñëwaat ak Nafoore jox leen serre.
waaye USAID bu mu ñëwee ak Nafoore jox ñu serre suñu production bi dafa multiplier wu. mënu ma la ne x2 mais mun naa ne x5. moom ñu multiplier wu léegi ak lu ñu xas lu ñu jencoon lu ndaw. lu ñu daan def ci plein champ bi. waaw ak léegi ñu jox ci la ñu commencé moderniser non seulement ndox mi. dañoo yokk capacité ndox mi ñu am ndoxu qualité. waaw ñu am bassin bu mag. bassin bi def mel ni seen naa fa ay jën. waaw ci defaale pisciculture. ok ñu continuer di installer yeneen serre. Mounirou man nag loolu mu gën a jaaxal ci yëf yi. transporteur buy defi serre. waaw loolu ban inspiration fu mu jógee. waaw inspiration bi comme ni ma la ko waxee rek xam nga yàlla moom bu bëggee dimbali ndawam. nitam da lay jox ay idée maanaam dama ne tomate boo ko defee 25 jours pépinière. boo ko jëmbatee au minimum 45 jours da ngay commencé gis fruit bi. moom yaa ngi calculer ba tey amagoo ñaari weer. ñetteel weer bi nga commencé am xaalis. waaw comme ñoo ngi toog. ma ne ko pourquoi pas ñu def loolu am nañu moyens yooyu. d'accord léegi ci kaw loolu gis naa nag dégg ngeen développé créé ñaari xeetu serre. benn boo xam ni tubron fer bi ngeen di liggéeyee beneen boo xam ni poteau béton armé. loolu ni ci mën leeral. loolu dañuy doon def côté technique bi financier pour xool ban moo gën ci serre yi. ñu xool xam nga tubron. am ko fii Casamance il faut nga commander Dakar. waaw fii mais ciment ak béton armé mu ngi fii. waaw ñu xool ne pourquoi pas ñu def ñu def poteau béton armé bi. moom du mus a manqué. waaw ak coût bi aussi. waaw noonu la ñuy defee expérience ñaari. bi nu demee nag visiter serre yooyu ngeen def gis nañ ni vraiment macha allah culture yi ñu ngi développé bu baax ba ci serre bi ñu nekk yéen a ko développé seen bopp. waaw léegi. ban expérience ngeen gisaat ci foofu ndegam jëmbale na leen ba ngeen di liggéey normalement wala gis ngeen loo xam ne war ngeen ko ci améliorer. li ma la mën a wax mooy amélioration amu fi. boo gisee da nga yaakaar ne ab tubaab moo ko defar. man de bi ma duggee dama yaakaar ne nga importer rek ñoo sax. waaw importer dara importer fii. jeunes yi xale yi. ñun ñoo ko liggéey. waaw li ma la mën a wax mooy hectares yi ngay gis fii nii yëpp. en 2 mois boo ñëwaatee fii doo fi gis plein champ. incha allah lépp cher lay def. macha allah soobee suñu borom. macha allah loolu am na solo kon ku fi mu ne nii ku bëgg ci serre yooyu su jokkoo ak yow rek dina ci mën a am pexe noo koy defaree. incha allah bu soobee mais ban mooy numéro fàttali ñu numéro bi. 77. 114. waaw 67 55. sunu weesoo loolu ñu waxtaan un peu ci mbayum kaani bi. ndax gis nañ fi ñaari xeetu variété yu nu mel loolu muy kaani Loleza kaani Mawenzili. loolu mën a wax ci xeetu kaani yooyu. macha allah xeetu kaani bi nga xamante ne man mosuma ko woon gis d'ailleurs bi ma commencé jënd pépinière am. mooy semence bi. waaw ma ne ko waa mais ban xeetu kaani moo mën a cher nii bi seeraay bàyyi mu jënd ma xool loolu laa ko jëndi. waaw ci seeraay bi rek. waaw ci seeraay bi. waaw mais est-ce que bi mu li mu cher mu jóge dab njëg li ci mbay mi. waaw fa laay ñëw. moo tax ma ne expliqué la comme man dama di nit ñi nga xam ne toujours. damay am logique innové. ñun Casamance fi wax dëgg yàlla xamuñu Mawenzili ak Loleza xamuñu ko. mais bu ma ko gisee sur le marché ñu koy commercial ma xool ban xeetu semence moo mën a cher nii. xaaral ma jënd ci. ci laa jënd bi nekk ñaari sachet ma essayé. waaw ma koy accompagner ma gis ni que amul que sama ndaw yi. ñuy jàppale bu baax ci liggéey bi. université lañ ñoom ñu pare c'est des jeunes techniciens. ñoom day am nañu ci xam-xam bu baax a baax. kon Loleza bi daal moom production bi. production boobu gisaguma nit ñi lu ñu jommi man de gisaguma ko. waaw wax dëgg yàlla. mais moom bi ci biir plein champ bi yéen nag ñu doon leeral ni. floraison wu darkase bi. am na benn njeexital bu muy indi ci tool bi. loolu est-ce que loolu ci mën leeral. floraison kii bi dafay attirer mouche blanche yi. alroute bi mooy bii naaw. waaw bii naaw. ak aussi tuta bi tamit. bëri na fi absoluta bi bëri na fi. mais loolu noonu nag ça s'explique rapidement parce que lii la wër nii yëpp ay forêt d'anacarde. macha allah donc day fleurir en bu bare. donc noo def di nga am attaque. waaw mais bi mu amee attaque kaani gi Loleza ak Mawenzili noonu réagir.
bon résister nañu. résister nañu te constat boobu la ñu def résister nañu bu baax a baax par rapport yeneen kaan yi. waaw résister nañu boo ciy traité am na ñoo xamante ne yeneen xeetu kaan yi comme nit ñi ni ñu koy woowee ak baana yi demee noonu muy diksun yi demee noonu. dafay gaaw a sonn. waaw mais loolee zaad ni ma ko gis ak noonu ni franchement mosuma gis xeetu kaan yi bu mel nii. macha allah waaw. léegi et puis def na rendement. côté rendement bi prix bi neex na. waaw prix bi moom macha allah. tamaate tamit dégg naa fi prix bam neex na. trop. tamaate mooy produit bu gën a heure boo ko am. ak prix am. ok waaw. mais daal yéen moom yëgoo leen waalo yi ci marché bi. jooy bi. waaw déedéet yëgu ko côté bee moom loo wax ñun la waalo yi tour na tamaate bi prix bi daal na. xam nga waaw. kon fii daal macha allah. macha allah fii macha allah. yal na yàlla xeb dolli. Mounirou xam nañ ni baykat bu ne surtout jamono yi ñu toll laaj na taxawu ak ndimbal yéen kan moo leen taxawu ak ndimbal gannaaw USAID bi est-ce que état bi wala service agriculture yi ci dëkk bi yëg nañ seen liggéey ba ñëw taxawu leen. bon comme entreprise mënu ma ne yëg nañu wala yëguñu. man li mu mën li may wax toujours man côté administratif fësuma ca. man maa ngi àll. waaw. bu ma xëyee je suis dans mon champ. sama bailleur. waaw moom moo dee dox côté boobu noonu. mais ci diggante bi est-ce que service su état yi dinañ fi jaar de temps en temps nemmeeku leen seet ci foo leen tolloog yu demee noonu. non service état bi gisaguñu ci kenn. seul le bureau de mise en niveau de la chambre de commerce de Ziguinchor à part USAID. waaw ñoom ñoo fi ñëw. dëgg la. mais à part eux gisaguñu ma kenn. kon yéen fi mu ne nii ko su leen bëggoon jàppale ak taxaw ci fan ban wet lay taxawee. fu mu toll nii. techniquement on est là. li ñu gën a soxla moom ci nit pour mu taxawal ñu dëgg. extension. emblavation yombul quoi. pour jot ci suuf si mën yokk sa liggéey. mën a yokk sa liggéey moo jafe tey bu dee ndimbal la ñuy ñaan. moom mooy priorité. suuf am na mais moyens yi koy emblaver moo jafe. parce que benn caterpillar pour nga louer ko mu def la terrassement pour 1 hectare il te faut 1,5 million. dégg naa tamit fii machine offset jafe na fi mooy machine yi ñaata la ñuy fayeeku. trop. waa ji daal muy ñëw mu mesurer lu ko ne mu ne fay ma li ngeen waxaale. man est-ce que du ma jógee waalo jël sama porte char. waaw teg ci machine yi ñëw fii dëkk fi. waaw. en tout cas daal boo ko defee moom di nga liggéey. kon daal terrassement bi vraiment moom mooy jafe-jafe bi. macha allah léegi kon ci lan nga yaakaar ni suñ ci taxawee ci mbay mi fii seen liggéey dina gën a jëm kanam gannaaw liggéeyu terrassement beeg yooyu. est-ce que da ngeen am jafe-jafe ci lu jëm ci financement wala ci taxawaayu protection phytosanitaire parce que li ngay wax noonu ci kii bi ci feebar yi nga xam ne dinañ dal kaani gi am na loo xam ne mënoo ko traité loo xam ni service yi yu mel ni DPV ñoo ci mën a taxaw pour aar ko wala boog da ngay am pexe bay jëlee kaani gi léegi bàyyi plein champ bi def ko ci serre yi mu am fu mu la féete. loolu bokk na aussi ci li ñu sawarloo ci serre yi. ci plein champ yi lañ doon sonn ba amoon nañu accompagnement maanaam waa Agrofarm waa USAID ñoo ma boolewoon ak ñoom accompagné nañ ma ba léegi nii. te li bëre bu ma jaaxlee ñoom laay woo. automatiquement donc seen expertise naa photo envoyé leen. wala ñoom des fois seen technicien wàcc sur le terrain ñoo def constaté. waaw après ñu changer traitement des fois yàlla jàppale ñu à chaque fois bu ñu ko defee rek dañuy am réussite. macha allah mais dama gis ni ci serre yi foofu noonu du ñuy am benn jafe-jafe. ñu am benn jafe-jafe. ñu amee jafe-jafe nga xam ne bon ñu pare nañu ñoo ko bàyyi noonu. waaw côté climat bi tamit dafa mel ni serre yi am na lu mu ciy joué loo xam ne dina leen mën a téyel ngelaw geeg naaj beeg tàngaay bi. waaw lu bëri parce que ni ma la ko waxee climat bi stable tu xam nga woon le cultivateur traditionnel. xam na climat bi ni muy demee. mais tey climat bi dafa dégradé dafa déréglé wu. naan daanaka weer yi ngeen naan décembre la war na mën a sedd mu tàng. weer yi ngeen naan octobre la noo war a am taw mu taw.
yu demee noonu weeru mois de mai juin wartu mën a tàng yeneen tàng mu andi la canicule de 47 à 44 degrés vraiment ku la newul climat bi am na jeexital ci lu ñuy def daa newul béykat. dëgg la kon ci tamit li ma fi seetlu mooy bari na ay xale ak ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ñëw di yëngatu ci tool bi loolu moo ci mën a leeral. ah jeunes yi comme ni ma la ko wax rek bépp jeune mun naa ne man dépassé naa jeune parce que jeune 35 ans. maa ngi juste à la quarantaine. mais ñoom. waaw ñu ngi ci jeunesse en pleine jeunesse. ñoom fu ñu jógee. kii mu ngi jógee Tivaouane. kii Ziguinchor fii la juddoo mais Isaac Matam la jógee. jeune étudiant pare na. ñëpp dañoo ñëw yàlla boole ñu. ñu def fi stage. waaw bu ñu pare seen stage yi dellu jot seen i diplôme. waaw ñuy contacter ñu bind. ñu naan bëgg nañu vraiment liggéey. waaw woowaat leen engagé leen ñuy liggéey fii. di ngeen fi soxla ay personnel journalier su fekkee jamono récolte beeg ñëw na wala noo leen di def. bien sûr dañuy soxla journalier. ñooñu fu ñuy jóge ci village bi la ñuy jóge wala feneen. ci village bi dañuy jóge. waaw waa dëkk bi la ñoo koy def. kon daal njëriñ gi moom bari na ñoo xam ne sentir nañ ko fii ci dëkk bi. 100%. macha allah Mounirou li duuf ci nag bi yëpp. xaju ci cin li man xam naa ne moom damay joxe ko rendez-vous ak waa Casamance. waaw xaw ma nag ban jamono lay doon mais man damay ñëwaat incha allah. non gaawal ñëw xam naa kontaan nañ trop daal. vraiment ci taxawaay bi. te di la encourager. xam na gaañ moom du ñàkk ci journée bi. ak jamono yi ñu jëm woote bi dina bare parce que gaañ yi xam nañ valeur u serre. te comme que léegi jaratul ñuy jéggaani. bitim réew loo xam ne fii ay doomu réew mi ñu ngi koy def. loolu moom dina nu neex lool ñu mën a fësal seen liggéey ngir seen métier bi ak seen liggéey bi gën a jëm kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. merci beaucoup. sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy